jërëjëfati Serigne Saliou mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waaw sama li waral sama taxawaay fii nga ma laaj ginnaaw bu ma sante Serigne Cheikh mu Serigne Saliou di ñaan mu yàgg fi te wér maa ngi am mbégte di wax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi murit yëpp ak cantaakoon yi ni ñu ngi fii Touba ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu Serigne Cheikh digal jox ñu ndigal démb ba tey ngir mu mën a sëkk kër gi loolu nag di lu rëy di xéwal gu rëy ci ñun ndax li ci jëkk mooy delloo bi mu ñu delloowaat fii nga xam ni fi la ñu cosaan fii mooy sunu lépp Serigne Cheikh ci tedd ngaam ci ak mbaaxam bëgg noo dimbali rek tax mu yëkkati lu toll ni liggéey bi ci biir kër Serigne Sall mu yëkkati ko jox na ko loolu day am nañu ci mbett moo xam ni ak xéewal yoo xam ni mënuñ ko woon a yaakaare feneen fu dul fii ba tax na maa ngi woo bokki jullit yëpp ci lii ndax njariñ la ndax xéewal la yéene naa ko ñëpp maa ngi koy yéene bokki burit yi sunu bokki taalibe yi rawatina nag cantaako danoo am loo xam ne lu jombe la liggéey bii ñu ñuy delloo si ci biir kër Serigne Saliou te nga xam ne ñun day liggéeyal Serigne Saliou mooy sunu àddina mooy moom rek moo ñu tax doon sunu borom sàkk na kon loolu maa ngi ciy woo àddina bépp tey jii suba nag la ñuy tàmbali li nga xam ni mooy sëkk bi tàmbali nañu tey di dindi suuf see xeer yi suba la ñu war a def sëkk bi na ko maa ngi koy yëgal cantaakoon yi fu ma waay di dégg rek nañu xam ni njariñ a ngi xéewal ñëw na liggéeyal Serigne Touba egsi na ndax lu mel nii kat daa jafe waaye fii ku fi tàbbi di nga nawaat Serigne Cheikh dañ ko bëggaat nii mu def kër Serigne Saliou gi ni mu ko defaraate nga xam ni kees gu ne def na fay bâtiment defaraat ko mooy ki jëkk a bëgg Serigne Saliou Serigne Cheikh ndax lii mu wane moo wane ni moom day bàyyam ba kenn gënu ko koo bëgg dundal gii muy dundal këram gii nii mu ko defaree taar bii ci biir kër gi dund gi kër gi dund ci ngay xamee ni Serigne Saliou kenn du moom fii boo fi duggee di nga yëg ni Serigne Saliou ngi fi kon njariñ a nga fi loo xam ni murit bu bëgg ngërëm mën nga ko fee wut si la fi woon a ngi fi ba tey Serigne Cheikh yàlla na fi yàgg te wér moo nu dimbali yërëm nu rek moo tax mu jël loxom bi teg nu danoo war a sëkk kër gi ginnaaw bu nu dindee xeer yi ak suuf si fi nekkoon suuf su màgget si ndax sëriñ bi dafay defar ay bâtiment liggéeyaat na kër gi xeetu liggéeyin woo xam ne lu mel nii rek lay àndal mooy ñu soppi suuf si juróom-ñaari kees la danañ ko sëkkaat defaraat ko ci loolu nag mel na ni liggéey bi yaatu na bi ñu ñëwee léegi gis nañ ni lu liggéey bu ndaw waaye ci barkeb Serigne Saliou liggéey boobu yomb la ci ñun ndax xol biñ ciy demee ndax amuñu lu dul moom ndigalam bam ñu ko digalee rek la sotti ndax moom ñun doonuñu ci dara ay jumtukaayam lanu rek li mu bëgg moom dina am te ci moom lay jóge ndigalul Serigne Touba nag daa yombatul te moo ne nii képp ku bëgg a jariñu na nga ñëw. lii moom day loo xam ni da nga ko mën a su ko yéene rek ay kenn dama ko yéene Sénégal képp ku àdduna sépp képp ku yëg liggéeyal Serigne Touba. booy boo nga ñëw xéwal yaa ngi. li ma jëkk a yëg mooy sama xel daa delluwaat ca sunu jàmbaar ja Serigne Béthio moom mi nu nàmpatal ci liggéeyal Serigne Touba ci liggéeyal Serigne Saliou moom moomee
mooy lépp mel na ni sax ci samay kàddu cant gi moom laa ci waroon a jëkke moom laa ci war a jiital ndax fii bu ma fi taxawee ba tey Serigne Cheikh woo ma di ma jox ndigal ci biir kër Serigne Saliou waaye sëñ Béthio tax moo ñu dimbali moo ñu nargan ci ak taalube moo nu won luy liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Saliou ko waxoon moo ñu ci teg ba fii may wax ak yow Serigne Saliou nag da ko doon li feeg mbiri Serigne Touba di dox sa mbir di dox kon day mel ni mbir may dox ba tey rek ku bu kenn jàpp ni sama jëmbi bopp ñee fi ne déedéet liggéeyub Serigne Béthio la liggéeyub Serigne bi la mooy dox ba tey. man de dama ab taalube laa damay déglu ndigal rek man daal maa ngi ci déglu maa ngi ci Serigne bi lu ma digal ca laay ne fa ma jëm ak fa ma dul dem man xaw ma ko man daal bàyyee naa sam bopp Serigne Cheikh lu ma digal daal ma ne ca maa ngi koy sant nag cant goo xam ne maa ngi koy sereel àddina ndax bu nu bàyyi woon mën na noo réer waaye Serigne bi dimbali nañu yërmandeem rek la ànd ak ñun ndigal lim ñu teg sant nañ ko ci ndax sunu yokkute la ak sunu njariñ